Salaamaaleykum man la adjudant Malle Diop nekk commandant de la brigade départementale de l'hygiène bu Dakar ñu ñëwoon tey doon leen yëgal liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ko war a sumb war ko door ci àllarba ji à partir de 23h mu jëm ci pompe yi nga xam ne war nañ ko def muy opération de saupoudrage mu nekk opération yoo xam ne opération de grande envergure la ñu war ko def amal ko ci département Dakar yëpp. ci noonu ñu ne woon dinañ wax ak askan bi ci matuwaay yi nga xam ne war nañ ko jël ngir fegu ak produit bi nga xam ne ni moom la ñu war a utiliser produit bi li ko tax a jóg mooy insectes yu mel ni yoo yi nga xam ne ni dañ leen di gis bu nawet jotee te yooyu dañuy amal feebar yu bëri dañuy indi ay jàngoro yu bëri ci askan bi ñu gën cee ràññee lu ki mel ni ay sibiru lu ci mel ni ay dengue lu mel ci ay fièvre jaune yooyu yëpp ay xeetu feebar la yoo xam ne day faagaagal askan bi surtout heure nawet ba tax na service d'hygiène comme ni ngeen ko xamee ci ni mu koy defee at bu jot ci ndimbalu communes yi nga xam ne ñoom lañ séq di ci lëkkaloog ñoom waaye aussi état à travers service national de l'hygiène ak brigade régionale de l'hygiène bi nga xam ne ñoom ñooy sunu kilifa ñu sumb liggéey boobu nga xam ne dinañ ko yaatal ci département bi yëpp bu àllarba nag incha allah parce que dañu liggéey bi ñu ngi ko war a def ci ñaari pàcc maanaam dañ ko war a xaaj ñu ngi war a def àllarba bi commune Fann Point Amitié def Mermoz def Wakam def Yoff Grand Yoff Patte d'Oie Parcelles Assainies ak Cambérène donc communes yooyu la ñu war a def ci àllarba bi ñuy ñaan ñëpp jaaykat yi bu 22h jotee bés boobu nañu sacrifié wu ñu ranger lépp luy jaay ñam lépp luy ñam ak lépp lu ñuy naan ci mbedd yi wax dëgg nañ ko ranger ngir bés boobu permettre ñu amal sunu opération en toute quiétude ñi nga xam ne aussi dañuy déplacé wu luñ ciy war a def comme jot nga ci message bi rek fexeel ba say soxla dox ko ci bëccëg bi say soxla dox la ko ci ngoon gi waaye bu 22h jotee na ñëpp fatu ñu bàyyi service national de l'hygiène amal activité de saupoudrage yooyu ndax buñ ko defee it pour askan bi yëpp la pour wér-gu-yaram am askan bi yëpp la donc ñu ngi ñaan beneen yoon askan bi ñu sacrifier journée heure boobu noonu juste pour permettre service national de l'hygiène mu amal notamment à travers la sous-brigade départementale d'hygiène de Dakar ñu amal activité de saupoudrage yooyu